boy yow tay dama la gëj gis sax. yow tay dang ma bàyyi ba ma xam loolu. bàyyi fan yow ma la bàyyi si ku may jàpp yow tamit. en tant que sa doomu day man de loolu moo ma jaaxal. non yow boy dama la bàyyi xam nga lu ma la mos a bàyyi yow tamit. xam naa job bi la waaw mère man mère tamit gën naa ko gis de. mère de yaa ma gën a xam moom day dox rek. xam nga rek mère moom seen i bagage moom yaa ma yor. mère de yaa ma gën a xam tuur ak yu mel noonu natt yeeg yooyu. yooyu de moo leen sonal. mais sinon naa si rek. ça va maa ngi nii yaa ngi si jàmm. waaw maa ngi si jàmm bu baax. naka tàngaay bi nag. tàngaay baa ngi nii. di saf. ay amagoo ba léegi. tay waa gis nga mooy loolu. yaa ngi jëm mag nag. waa gis nga ñaanal sa doomu ndey rek. waay ñaanal ma rek yaa ma gën a xam fan yi rek. kon baax na. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. may salaam Oustaz Faye. ça va yaa ngi si jàmm. alhamdulilah. mais yow ma laaj la. Oustaz mi moom fan la jànge. kii de moom wax dëgg yàlla xam nga fu mu jàngee waaye. Oustaz de keroog daa kii conférence bi amoon fii. toj nga ko ñu fa nekkoon ñëpp sérieux bi da mujj di daw. koy dégg naa moom yàlla nee na yonent bi nee na rek. macha allah moom mën na ko te daal sa classe bii nga xam ne moom yaa ma gën a xam. waaw tooñ yow tamit nag kii attention kay man moom damaa jàng de. macha allah bis ma amee doom moom laa ko jox mu jàngal ko. ñii seen jàng mooy loolu. yii toj na conférence bi kii moom. macha allah. booy temps yi la fi mool na xool ko. yàlla billahi. non temps yi booy bi dal jàmm la may. tet kii booy bu ma ko amoon gaañ du ma am dara bàyyi yooyu nag bàyyi yooyu bàyyi bu ma bëggee jël nga naan da ngay jéem a jël. non booy yaa ngi yàqu jotaay bi man booy teel maa jóg dem booy man am na mënu ma fee bàyyi ma ñëw daw. non ku la rek booy booy ñëw daw waay. maaleykum salaam. Oustaz da nga waar gaañ. taw feer. day baax ah. tey sama waay waaye dafa changé nag moom. xoolal na fi xoolal na fi. akal la joon nag. non ba léegi nag ba léegi mais noonu la neexee xool ko. booy loolu xale bi neex na. dara ma gën. xool ko. kii gën a bàyyi. non moom la. keneen nga koy teg mais photo bi gaan yéeme la de. non xoolal rek. booy baa ngi baax. non booy bi dal jàmm la foog ma ak tabaskee ko. tabaski bi nii. non foog ma tabaskee ko. xoolal ba nga jéem a dugal sa loxo nag taa booy yooyu ngay baax. doo wax dara gaan. non lu may wax. Oustaz waaw nga ni. ab jullit day def yëfi jullit. comme. sëñ Thierno jullit du takkuk seen. non Oustaz seen biir du dara dama koo takk pour nii rek. waxuma dara yéen a ngi def li gën a bon li gën a bon ngeen di def. lan la. su ngeen li gën a bon topp deru jàmbur bi di ci wax. topp ñu si deru kenn de. xale sëñ yi Thierno baax ñu wax. sëñ Thierno sëñ Yàlla baax rek. xoolaat leen ni ngeen di dund ay xale ngeen. jaamu ji leen yàlla jaamu ji leen yàlla. waaw dañuy jaamu yàlla. xale yi ngeen topp nii di wax. bu ngeen xamoon li suñ borom wax jigéen romb la sax nga xool ko ba di ko xoolaat loolu suñu borom dafa tere loolu. non dafay déranger quoi fi ne nii tool gars yi man dama métti si affaire yi léegi mooy duñ jàng ñu dul ñaari téere. bàyyi ñaari téere rek na ne mokkal bu ko sonal nit ñi. la bëgg a rey ay wax ñu bañ téere. sëñ Thierno li ma yelloo woon ak yéen def naa ko muy wax naa leen. waaw dégg na loolu Oustaz. bu dee am na leen loo xamante ne wax naa leen ko lu leen naqari maa ngi jéggalu fa tabaarakallah. déggal dégg na na la la maa ngi jéggalu fa tabaarakallah. amul problème booy bi mool na. maa ngi jéggalu. tay xale yu baax nga yor gain mooy loolu. non day jàmm la bàyyi. pass bi gaan dañuy déranger rek ñu xamal mooy loolu. non kañ leen fi. waaye nag ay foofu ñu loolu la xamul quoi. booy yow yaa nekk si loolu génne si loolu yaa nekk si loolu man foo ma tabaskee. kii lépp jaamu gaan. jël ko nag jël ko am dara da nga waaw bàyyi ma mais sa waay ba léegi sa waay. Oustaz mi lu muy xool gaan sa waay. non bu dëgg de xam nga bàyyi ma booy bi lay xool. non Oustaz. non bàyyi ñu dem. am na ñaa man mënu ma seede déedéet. mais mënu ma koo démarrer booy déedéet. mënu ma koo démarrer. Oustaz. daa daa ilaa loolu su ma waxoon ma weddi ko. Oustaz moom bu fekkee taatu xale bu jigéen bi nga xool man moom yàlla moom. man bàyyi nañ dem gëraaw. saay non ñu dem non dañuy dem mënuma toog foofu. ittaqullaha ragal leen yàlla. yow kay yaa ragalul ragal leen yàlla. waay man daal naka lay léegi te ñoom moo xanaa Oustaz moom da dul nit. Oustaz tamit yu baax bu ko gisee du ko xool. waay lii ku ko wax xam ay wax ñu naan diine ji nangam waay macha allah waay yéen dong bëggoo leen lu baax de Oustaz yi leen gën a bëgg lu baax tabaarakallah tabaarakallah
C'est heaven.